bismillahi rahmaani rahim kon ñëw ci téere bu ñuy wax tasawudu subbaan ila tibaain maliki dayaan téere boobu lañuy commencé muy yóbbalu waxambaane yi kon leçon bi moo ci njëkk bismillahi rahmaani rahim bismillahi turu buur bi lay tàmbalee samay wax ak samay jëf arrahmaan yàlla mi nga xam ne mooy dimbale képp ku ko soob ci àdduna arrahim yàlla mi nga xam ne mooy yërëm képp ku ko soob ci àlaxira wa sallallahu yàlla na yàlla dolli xéewal taala mu kawe mi ala sayidina ki sunu sang muhammadin muhammad mu yonente bi wasalaman tam musal ko tasliman ak musal dolli koo musal mu ne mubaarakul ibtidaa yi lu ñu barkeel ab tàmbali la moom téere bi waaye nag maymunul intihaa yi lu ñu barkeelu ab jeexuwaay la lu ñu barkeelu tàmbaliwaay la waaye itam lu ñu barkeel ab jeexuwaay la moom téere bi di tasawudu subbaan mu ne aw naka sa ndimbal lañuy sàkku foofu dañ koy nattale natt lubu bi maana xasaf natt lubu ñoo ngi sàkku aw naka sa ndimbal kon su boobaa fi'lu ak fa'il ba dafa dem muy natt lubu kon su boobaa maf'ul bi moo fi des muy aw na ba pare nag laaf kaaf gi kon kaaf gi mu daaf ilayhi la kon dañuy sàkku sa ndimbal kon aw naka sa ndimbal lañuy sàkku mooy dañuy sàkku sa ndimbal kon diñ fi jublu mooy natt lubu ñoo ngi sàkku aw naka sa ndimbal waaye ne gisoo fi natt lubu kon fi xaloog fa'il ba dañ ko xasaf indi maf'ul mi mu nekk mu daaf damir ci muy kaaf gi aw naka sa ndimbal lañuy sàkku yaa ma yow aji dimbali ji boobu ka ci yow sunu boroom nasta'in dañuy sàkku dimbandikoo ci yow tam lañuy sàkku dimbandikoo mu ne yaqulu dana wax ahjasul baraya ki gën a lott ci mbindeef yi mooy wax yaqulu dana wax ahjasul baraya ki gën a lott ci mbindeef yi al muftaxir ki aji aajawoo ila ilahihi jëm ci boroomam ba al xani ki aji oomal boroom ba nga xam ne moo oomal al muqtadiri te am kàttan tey dogal mi nga aajow jëm ci moom kooku nag mooy Muhammad ibnu Sayxihi doomi sëriñam ba Muhammad muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon bu njëkk bi moom la Muhammad bu njëkk bi Sëriñ Tuubaa la mooy wax ak boppam ibnu Sayxihi ba tey moom la boppam lay waxal daal nag Muhammad bi nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay wax doomi sëriñam ba ko xëy fegal def ko fi daal ci ñaari kër yi ku la ndakar bépp tiis suñu borom fegal ko nee na mi ngi sant xamdan ak sant li ma ñeel yàlla mi nga xam ne xat man na baaxee na bi tawxiid ci xam-xamu tawxiid muy xam-xamu wéetal wal fiqi ak xam-xamu fiq xam-xam bi ñuy jaamu yàlla wa tasawuf ak xam-xamu tasawuf muy xam-xamu sellal al majid bi aji tedd maa ngi koy sant mu sàllee may aji julli àlala si ci yàlla mi nga xam ne yonent bi nga xam ne aataana moo ni indil may julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo ni indil al imaan gëm yàlla wal islaam ak nekk jullit wal ihsaan ak rafetal muy julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo indi imaan islaam ak ihsaan te mooy tawxiid ak fiq ak tasawuf rek sayidna kooku mooy sunu sang Muhammad wal ali ak ay ñooñam wa saxaabi ak i saxaabaam fil xaali ci li teewal ma ali ak lii ñëw ëllëg mu ne haza yëgal ne wa atlub maa ngi sàkku nag minal mën naa ne ci aji xéewal ji maa ngi sàkku ci moom nasman aw way boo xam ne bi nekk na ca way wa saxaadatu subbaali texe waxambaane yi mu ne yëgal ne maa ngi sàkku ci yàlla mi nga xam ne mooy xéewalaa kon bi way woo xam te ne dana làq ca way woowee texe waxambaane yi moo tax mu nasman aw way murattaban bu ñu taftale ala abwaab salaasin ci ñetti buntu laa koy tënk ñetti buntu tufu di yoo xam dafay bijji ila sawa bi jëm ci ak njub boo xam dafay jëmee ci ak njub moo tax ma ne zammaytuhu tuddi naa ko nag moom nooy woowu tasawudu subbaani muy yóbbulu waxambaane yi ila tibaa'il maliki jëm ki topp buur bi muy yàlla al dayyaane ki aji fayaakoon maa ngi ko tuddee yóbbulu waxambaane yi nga xam ne ñu ngi jëm ci topp yàlla mi nga xam ne mooy buur te nekk ki nga xam ne mooy fayaakoon bi kon noonu laa ko tuddee incha allah